Ousmane Sonko am na ko fi ñu toll nii ci wàllu politique. Puisque quand même c'était pas évident. bu nekkee surtout man mi nga xamante ni temps yi maa ngi nekk di finaliser ab livre. bind naa nag ba pare damay nekk rek di relire. nga xam ne c'était pas évident. ku mel ne Ousmane Sonko en moins de 5 ans daanaka. mu imposé wu de cette façon là au Sénégal. te tegu ko nag ci comme li gars yi di wax am lu muy seex loo xamante ni da koy wax sénégalais yi topp ko. jàpp naa ne yaakaar la ñu am ci moom. gis ne politiciens yi nga xamante ni ñoom ñaa yàgg nekk Sénégal. damay tooñ sax di expliquer comme quoi que am na benn élection présidentielle boo xamante ni candidat bi da doon wax sénégalais yi soo leen ma gagné soo leen ma voté lee ba ma gagné. dinaa leen wutal ay matelas ñii mu naan leen dinaa leen wutal ay frigo maanaam ay wax yoo xamante ni amul bopp amul genn. donc c'était discours politique yooyu daanaka la ñu habité wu woon. Ablaye Wade maa ngi fàttali que également bu muy dig étudiants yi ay conteneurs suluxu mbalax ki maafe donc mu nekk yoo xamante ne nii quelque part da ngay jàpp ne acteurs politiques yi dañoo considérer sénégalais yi maanaam wala boog ñi ci gën a bëri. comme ni ñu koy waxee le bas peuple boo xamante ni xamul lan moo xew. donc ci loolu la ñu sukkandiku pendant des décennies. ay dizaines d'années lépp loo xamante ne nii baax na Sénégal lépp loo xamante ni mënoon na amal njëriñ askan wi. duñu ko gis lenn li ñu jël yóbbu bitim réew li ci des. ay acteurs politiques seddoo ko nekk fii di gundaandaat donc Ousmane Sonko bu mu accès ci langue politique bi. donc nga gis ne quelque part souvent ñi daan nekk ci haute administration les hauts fonctionnaires d'habitude même bu ñu d'accordul ak système bi nu muy doxee du ñu jël seen responsabilité ne dañu koy kaas wala dañuy mettre en place un parti boo xamante ne nii day jéem a changer loolu nga xamante ni moo fi xew dañ daan préférer nga nekk professeur d'université nga nekk feneen intellectuel en tout cas au cadre li nga jàpp rek mooy dëkk bi xëy na doxul sénégalais yu bëri bu ñu lekkee bu ñu añee du ñu reer difficulté yi bëri nga ne man moom puisque sama affaire mu ngi dox rek y a pas de souci comme que chaque weer man laal plus de 1 million ñeneen ñi lu ñuy dund man sama yoon nekku ci donc loolu la ñu daanaka tàmmoon. donc ce qui fait que bi Ousmane Sonko inspecteur des impôts domaines ñëw wàcc ci langue gi commencé woon déjà par dénoncer ironie de l'histoire li nga xamante ne nii mooy impôts yi député yi daanaka daawul fay. mu expliquer comme quoi que naka la député ak salaire bu mu am ak lu muy tekki Sénégal. ñu koy fayeeku moins que enseignant bi nga xamante ne nii daanaka. il tire le diable par la queue donc foofu la lépp demee sénégalais yi xàmmee ko jàpp ne discours bi kat moom lañ doon xaar ci acteur politique nga leen di wax li ñuy dund carrément ak naka ngay def ba soppi ko. ce qui s'est passé nag gis nañ ko non seulement fal na ay maire c'était en 2022. fal ay député ñu ne déetawaay mu fal un président de la république yaakaar naa élection législative yi mujjee di yu 17 novembre yi daanaka ñoo boucler la boucle pour wane effectivement dimension bi nga xamante ni am na ko ci réew mi léegi nag xam nga résultat provisoire yi. commission de recensement des votes joxe na ko. gis na ñu ne tey Pastef mu ngi ci 130 députés sur 165. mun nañoo wax ne lépp lu ñu mbébétoon. ci wàllu élection yi. wala boog ci ay réformes yoo xamante ne nii war nañu ko mën a mettre en place. jàpp naa ne nombre de députés bi ñu am à l'Assemblée nationale. permettre na leen ko. permettre na leen man de dafa mel ne 100 mètres bi ma dugg see si studio bi bàyyeeguma ba léegi. 100 mètres bi ma dugg see si studio bi dafa mel ne bàyyeeguma ba léegi waaw. waaw yi tàng yi. donc ma ne ak 130 députés. lépp loo xamante ne nii. pouvoir bi mëbatoon na ko ci wàllu réforme ci wàllu fan la jëm tey jàpp naa ne nombre de députés yi ñu am may na leen ko gis nañu d'autres maa ngi comparer nombre de députés yi Pastef naroon am c'était la semaine passée ak yi nga xamante ne nii waa coalition Soppi amoon nañ ko en 2007 maanaam
130 et quelques 131 députés la ñu amoon ñii ñoo am 130 députés. Mais seulement élection 2007 yooyu opposition bokku ci. contexte yi bokku ñoo dem ànd ak Idrissa Seck ñu ne yooyu yaay dañuy boycotter élection yooyu. Macky Sall ba ñu koy fal président assemblée nationale 2007 boobu yaakaar naa mu ngi amoon 143 voix. Sur 146 yu présent woon assemblée nationale boobu c'était 150 députés. Donc Macky Sall moom nga xamante ne ni 2007 moo nekkoon tête de liste coalition Soppi daanaka boobu rek la mos a nekk tête de liste ak bii nga xamante ne ni moom la mujjee moo mujjee passé. yu 17 novembre yi. Donc ba mu njëkkee nekk tête de liste 131 députés la amoon. bi mu nekkaatee tête de liste ren ji 16 députés la am. 16 députés yoo xamante ne nii waa PDS am nañ si wàll. waa réew mi am nañ si wàll même si quelque part sax ñoom ñëpp benn lañu. Mais pour dire que nombre de députés yoo xamante ne nii ab parti wala ab coalition de parti mas na koo am dans l'histoire même bu nekkee nombre de députés yi tollawuñu évolué na dans le temps mun nañu considérer que Pastef à part 2007 boobu moo ëpp nombre de députés yoo xam ne am na ko assemblée nationale. léegi nag bu nekkee comment dire dem nañu élection présidentielle. Sénégalais yi voté leen loo xamante ni mosul am pour benn opposant même en Afrique ñu dem assemblée nationale. ñu jox leen nombre de députés yooyu man j'estime que même bu nekkoon 100 députés képp la Pastef am mun nañoo considérer que c'est une grande victoire parce que ñi ñu amoon en face mooy les acteurs politiques yi nga xamante ne nii ak seeni héritiers ñoo nekk Sénégal de 1960 à nos jours 2024. bu nekkee nag yow da nga jàkkaarloog tout un système maanaam ñu naan PDS APR Rewmi PS. AFP maanaam parti boo munti compter rek mun nañu considérer que da doon def face à Pastef. bu nekkee bu nekkoon amoon nañ 100 députés sax dama doon considérer que c'est une grande victoire ndax effectivement ñu jàkkaarloo loon. Mais bu ñu demee nag ba am 130 députés jàpp naa ne majorité boobu c'est une majorité qualifiée boo xamante ni mën na leen a permettre réforme bu ñu bëgg ñu dal di koy def. moo tax ma ne sama deuxième partie bi du courage et des ruptures. Parce que xam nga bu nekkee am na yu bëri yoo xamante ne ni xëy na dañ ko daan bañ a wax puisque quelque part dañu considérer que pouvoir bi day doog a agsi amul temps wu nekk véritablement ci en fonction pour mën a maanaam mëne yenn combat yi nga xamante ne ni quelque part réforme yu bëri yoo xamante ne ni ñenn ñi xaar nañ ko à commencer du ma ne sax sénégalais yi nga xamante ni voté nañu mais le président de la république moom ci boppam moo annoncé une rupture systémique rupture systémique boobu nag man dama jàpp ne am na ci ay côté yoo xamante ne ni du léegi la ñu koy engagé sinon mën na retourner wu contre le Sénégal. Comme yan. bari de comme ay na armée française génn léegi comme nañu génn sa français fa léegi. et cetera et cetera. loolu jàpp naa ne c'est des réformes yoo xamante ne ni nekkul lu ñuy parax-paraxee. il faut quelque part nga assurer benn comment dire. benn autonomie bi. parce que bu nekkee ne da nga bëgg da ngay dépendre daanaka ci bitim réew. Macky Sall bàyyi la fi bor bu toll. ci presque 16 000 milliards. nga xamante ne ni dañu naan service de la dette maanaam chaque année. Sénégal war naa fay 1600 milliards. donc loolu nguur duñ la ko bàyyil nga ñëw ne ñooñu nga xamante ne ni ñoo la yor ñoom nga yoral xaalis boobu. da ngay ñëw directement rek nga mener une politique boo xamante ne ni da leen di dëddu. c'est valable pour FMI c'est valable pour la Banque mondiale. D'autant que maay joxe bu yàggul dara exemple Ouganda. joxe également exemple Ghana nga xamante ni ñoom ay réformes la ñu def automatiquement nga dégg Banque mondiale taxawee fële ne dootul leen tirer la ci xaalis bi ñu leen waroon a jox FMI taxawee fële di menacer ak ay mesures. donc loolu nag bu nekkee da ngay nekk ci pouvoir boo xamante ni da ngay doog a agsi Macky Sall bàyyi na fi lu toll noonu ci ay dettes. jàpp naa ne am na rupture yu bare yooyu def dans ci saa si mais yooyu dafa ànd ak dafa laaj teey boo xamante ni moo lay permettre boo ci duggee
doo ci am loo xamante ne ni mooy comme par exemple la xew Mali xew Burkina et cetera nga jàpp ne dañ leen di xeex carrément ci génn CEDEAO bi nag boobu ci rupture yu immédiat yi la war a doon wala day rejoindre ba tey ci li nga wax ci yoo xam ne nii à long terme lay doon petit à petit. xam nga déjà même bu dee dañuy génn tuuti sax sujet bi mais li ma bëgg a wax mooy CEDEAO en soi bonul. oui CEDEAO pour man sax c'est un bon outil boo xamante ni mënoon na permettre africains yi nga xamante ni ñoo nekk ci zone ouest bi ñu mën a véritablement faciliter seen coopération surtout économique parce que ba ñuy wax CEDEAO économie moo taxoon ñuy wax communauté économique du communauté politique voilà communauté économique la ñu waxoon donc boo nee communauté économique li nit ñi di xaar mooy que parce que te dinaa si ñëw sànq su may wax si gerte gi foofu laay tàmbalee nga xamante ne ni quelque part tubaab yi bi ñuy ñëw en Afrique du ma ne tubaab yi sax français yi plus précisément bi ñuy coloniser seeni terre dañ koo defoon en fonction ñoom li ñu soxla maanaam ñu ñëw ne Sénégal dëkk bi kat dañoo bëgg ñu fiy bay gerte dem Mali ne dañoo bëgg ñu fay bay coton moo Burkina dem Côte d'Ivoire ne dañu bëgg ñuy bay cacao Niger ñu ne seen uranium bi yitteel nañu Gabon ñu ne seen bois bi moom mën nañ cee am lu bëree bëri noonu la ñu defee ñoom seeni noonu la ñu coloniser daanaka Afrique l'Afrique léegi nag bu ñu demee ba nga xamante ni nee nañu am nañu indépendance loolu nga xamante ni tubaab bi daf koo defoon pour intérêt dama jàpp ne ñun dañ ko war a exploiter autrement maanaam mu am benn complémentarité boo xamante ne nii Sénégal loo xamante ni am na ko te Mali amu ko ñu mën di jëflante directement loo xamante ni Mali am na ko te ñun amuñu ko la même chose mais boo seetloo zone UEM CEDEAO liñ lay wax mooy daanaka échange yi nga xamante ni dëkk yi ñu ngi koy def entre ñoom c'est daanaka 17% par rapport ak échange yi ñuy def ak monde bi mu leer na ne loolu c'est quelque chose de minime leneen li nga xamante ne nii jàpp naa ne obstacle pour CEDEAO mooy ay Patrice Talon ay Gnassingbé Eyadema Faure Eyadema ay Alassane surtout Alassane Ouattara xam nga ñooñu munoo bokk ak ñoom ci ab organisation nga ne organisation bii kat dañoo bëgg am souveraineté ce n'est pas possible te soo seetloo sax li tax CEDEAO à un moment ñuy dindi bi def ab paix c'est pour ñu mën a ingérer wu ci affaire politique yeneen dëkk yi ca kële la ñu ko commencé Umaro Sissoko Embalo xam naa ne dinaa sori yow boobu dugalee CEDEAO rek pour mu génn day jafe mais dans tous les cas dañu dindi bi def ko paix pour mën di ingérer wu ci affaire interne dëkk yi loolu moo lay woon loolu mooy tax ba nga xamante ni Yaya Sanogo def na coup d'état fële ca Mali CEDEAO taxaw boobu yaakaar naa mooy transition bu gën a ndaw ci coup d'état yi maanaam Sanogo def coup d'état ñu taxawu ko ci 3 mois yi daanaka mu jóge fa ñu indi ab un président de transition bu nekkul un militaire donc injonction yooyu te le plus grave dans ça booy fàttaliku en 2015 la xaw ma 2016 bi nga xamante ni Burkina bi